فلافق في حال سفر هم سفر ادي كوني سفر نتك في ستا نتك ستا تكاو سفر نايد نغي تيبي بوتي دي امبر نايد ها داكو دي تيغا ها تيغا لول موي تو توك مالا موي داغا ديفون راكا داغا جوم يا كو تاي da nga xamane ni safara la waye da nga jappone ni safara bi xeyru dara nga tek satan da nga djum djumo da en tout cas la la waye bo ci nekk satan da ngay tepp okay bo deme nak do do ko ci tega lolou moy tu lolou legi do yaru jan def ay cede wala lolou mo nga decider sa decision ni ci digante ak sa borom la yow tuubo ngir nit tuubo ci nit kenn tuub ci nit ci yalla kessa la nit tu wa man yaghfir dhunuba illa allah digel bakkar tu yalla yow bo amé bakkar sa digenté ak sa borom yow kessé ya ko xam duggal ci sa dox gani yalla man sa jamm la bu doya di bu xamu dara bu tilim bo xamanteni bakkar rek la fess te yow yaay sama bour ya ma meuna djegal suma djeglu xeduma djegal yalla ma ngi lay djeglu bakkar bi ma tax ni dootu mako defat yow ak mom meuna ya ko wax ko wallahi komin hali komin komin bi hali mo wala nga hay komin hali nga la likay wax ko baba ko wax ko la ci dama la ci jibi da muli maraka yi kay rek ñaari maraka yi bakira man ka ci mu la ni fasé ni efasé sa carnet dal mo ci nek ci na nek ko xamanteni da nga tout tik ci ligal ci sabar ko ko moy tout gi nga xamanteni mi ngi won ci biir islam ko xamantene neko won ci biir islam il faut mu am ko la wax ba sene yani ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yaa ba be mom mo lay duggal ci biir islam wa qase wax ba ci way nak yaa duggal ci ene yow wallahu ta'ala a'lam sin dar no wala lay salam alaykum dabe na'am salam ko ko na ni ko tutule na ko yaw na may wa man ma jete ni bu jete dara jup abdul dal su fekke dafa dugg ci biir islam bu jete mbolo da nañ julli bo dana bax waye bu ñuy mame imam kenn du ko def imam rati kenn du ko def imam rati asmaullah du ma na jete tamit juma waye dina ma na